94 Walf Sénégal Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam da leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal ba tey rek ñu ngi ci li nga xam ne ni moo di li xew ci réew mi rek wala li xew ci réew mi loolu yëpp nag kan la ak ku ko waral ak lu waral xew-xew yi lépp mi ngi dooree ci ay projet waaw projet voilà ak li nga xam ne ni moo di dossier boo xam ne nii diggante ñaari sénégalais depuis 2021 ba léegi ñu ngi ci depuis 2021 ba léegi ñu nekk ci loolu wax dëgg yàlla di ci coow ba gis nga tey mbir mi fi mu egg si tey wax dëgg yàlla mu nekk loo xam ne nag tiital na sénégalais yëpp am ñoo xam ni moom daanaka mën naa ne ñi seen yoon nekkul sax ñoo ci gën a tiit te fi mu toll nii boo xoolee da ngay dégg ñenn ñi naan ñi seen yoon nekkul rek ñi seen yoon nekk ak ñëpp ci biir la ñuy dugg bu voilà parce que tamit aw ay moom boo xasee jóg moom amatul kii bokk na ci kii bokku ci loolay problème bi te loolu yëpp nag bala ñu caa egg doon nañ wax saa su nekk ñi war a wax doon nañ wax waaye léegi nag ñi war a wax bu fekkee nanguwuñ leen a déglu nag wala nanguwuñ leen a déggal nag kanan lay demee ni muy demee mooy ñoom dañuy taxaw di seetaan rek loolu dong def moo fi sës parce que ñi ngay waxal dañuy nangoo dégg yow miy wax faaw ñu jox la respect boo xam ne dana la dégg te loolu yaakaar naa ne kenn dootu ko werante Sénégal loolu am na ñu war a wax ñëpp wax nañ voilà tey gis nga ko fi réew mi yegg si te lii 2021 ba léegi ñuy nekk ci ay dossier ay projet voilà ci ay sénégalais yoo xam dañoo war a taxaw xool nag li xew xool àdduna bi fi mu jëm waaye nag xam nga dañuy wax ni saa su nekk waruñuy fowe suñ bopp wala waruñuy fowe suñu réew ndax àdduna bi dañoo jëm ci monde boo xam ne ni xam-xama fay dox xam-xam boo ko amul doo dem voilà loolu moom xam nañ ko ndax àdduna matière lañ jëm àdduna digital àdduna boo xam ne ni monde bi ñu jëm monde développé ay matière ndax gis nga ki nga xam ne ni mi ngi États-Unis tañ wax ni Afrique la juddoo nga xam ne chaque jour bis ba yàlla sàkk rek africain yi suñ borom mi ngi leen di maanaam mi ngi leen di kàll ak di leen wan waaye ñoom ba léegi déggoogun nga gis ne borom xam-xam yu mag yëpp ñi ci gën a naw Afrique lañ nekk Afrique lañ féete woon ba ci kii nekk Amérique tey jii nga xam ne ni moo defar oto bi ñuy wax Tesla defar téléphone boo xam ne ci jant bi lay chargé woo di defar benn façon jigéen boo xam ne rëboo lay doon nga xam ne maanaam comme jigéen teg nga xam ne loolu yëpp c'est parce que lan la xam-xam fan lañ ko jaarale ci technologie bi voilà léegi ñun ñu toll fan ñun ci xuloo xeex ci xuloo ak xeex ci xiiroo ak ŋaayoo nga yaakaar ne ñooñu noonu dëkk buy xeex ak xuloo ko coow danañ fa dem duñ fa dem parce que ñoom ci xel la ñuy liggéey yàlla di leen a jox xel ba pare nag di pratiquer xam-xam te loolu mooy avancer am réew te tey jii téléphone am yooyu mu defar ak oto bi yooyu noonu force dañ koy jënd ndax nit ñi dañ koy soxla voilà ñun africains yi nag gis nga fi ñu toll tey te lii yëpp c'est parce que nit ku ànd ak conscience war na xam ne adduna bi fi mu jëm ci monde digital bi mu jëm monde matière bi mu jëm war na ñoo weesu fii ñu nekk ñun nag ñuy coow ci Sénégal daa war a defaru ñun waroon nañu weesu fii bu yàgg-yàgg ñii di xuloo fii ñii di xiiroo fii ñu naan tëj nañ këram ñi naan mais loolu nekk na loo xam ne vraiment ñun xamuñu dëgg-dëgg sax dafa mel lu xew ci àdduna bi daal wax dëgg yàlla ndax bu ñu xamoon li xew ci àdduna bi lii war nañ ko dépasser sénégalais yi billaay wallaay nañu ubbiwaat suñu xel yi te dellu siwaat suñuy xel te xam ne àdduna bi du benn bis te ci xam-xam la ñëpp di rawantee te fi mu toll ni des na ci kanam tuuti wallahi ku amul xam-xam bay bu nga seeti leneen loo def